Alhamdulillah, Cheikh, ñang ñëwaan ak yeen ak émission xew xew bi. Xew xew bi tay 13 Amine Diaye la dalal, 13 ñu ngi lay déglu. Assalamu alaykum wa aduna, assalamu alaykum Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp. Cheikh Gaynaa, maa ngi profité di la nuyu tamit di la wax ni la namu nañ la bu baax. Di nga ma posé question bu am solo, mooy ndax njiit réew mi li mu wax loo ci xam. Man dama ànd ci décision bi mu jël, ñu couvre feu bi ñuy def dañ ko war a def parce que ñun suñu jëm bopp ñun balaa kenn duñu aar wax nañoo mën a aar suñu bopp. Kon nag na ñëpp fagaru ñu maytu ndaje yi, maytu fréquentation yi, amante distance ci suñu biir, toog ci suñu kër yi parce que loolu lañu sant. Yeneen dëkk yi 18h la ngeen may, ñun yóbbu nañu ba 20h ngal la ngir yàlla dañu appliquer li président wax ñu toog suñu kër yi. Nañu toog suñu kër yi parce que lii moom mooy tax wàllante bi du bari. Ñu mu jot a am ñu faj leen ñu wér nañu bi seen kër. Ndogal nag ñu dal ci kaw nit ñi la, dal na ko yàlla teggi ci barki Seydina Mohamed te buñu dalaat kenn. Kon feebar bi fi mu toll c' est grave, dafa garaaw. Ñun ñoo waroon a njëkk a jël suñu matuwaay balaa kenn duñu ko wax. Président loolu mooy rôleom ci réew, def na ko te dañ koy appliqué. Man Thérèse gëm naa ni feebar bi am na, samay morom tamit am nañu gëm ni feebar bi am na. Feebar bi am na ngir yàlla nañu jël suñu matuwaay di raxasoo ci liquid yi ñuy joxe, di laal orgichevel, saabu ordinaire bi ñu koy utilisé te maytu daje yi. Amine Diaye, kontaan nañ ci yow. Suba kan lañ war a tekk muy Cheikh Omar. Cheikh Omar, nan leen wan tuuti ay vidéo ngeen xam kan mooy Cheikh Omar. J'ai envie de toi. Nani? Manam dama bëggul ñu waxtaan. Macha allah, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Cheikh Omar nga noonu, kon xaar leen ko suba incha allah.